xam li muy jariñ te amoo ko saa yoo ko amee téye ko. waaw waaye boo xamut or mën ngaa dem ba yore or. wocc ko. waaw kon xam dara te amoo ko ñàkk ko te xam ko gën. waaye yàlla ñu yàlla may nag ñu xam ko te am ko. waaw amiin. parce que li am keroog. parce que Sénégal jékki-jékki wu rek nekk 14 régions 45 départements. déedéet. dafa am dañ ko maanaam administrativement lañ ko daggate. tege ko noonu. waaye Kajoor Bawol Siin Saalum Fuuta Jolof looloo fa amoon. ak Waalo bi loolu amee kon mën ngaa wax ne désormais cartographie économie Sénégal. waaw 8 pôles la. 8 pôles. waaw. yoo xam ne saytu nañ ko ba xam ne dañ koy def juróom-ñetti pôle. waaw pôle bu nekk. gox booba la fa nekk. dafa am ay formation ak maanaam transformation. ci loo xam ne foofa lay nekk ñu jëmale ko ñu jàngal leen ko ñu ciy dox. niki tey boo jëloon waa Ndar. maanaam nappum jën moo fa am. waaw tey transformation bi day jëm foofu. waaw boo jëlee côté Touba yar nga xam ne transformation lu jëm ci wàllu meew ak yu mel noonu. Kaolack arachide gerte nga xam ne ay agripole lay nekk. wala ay pôle industrie. fu mel ne Casamance non Casamance sax agripole lay am. mais fu mel ne Fouta. pôle industrie lay am. mooy phosphate dafa am. léegi duñ ñëw rek jël ak ab oto ñëw jël phosphate bi rek teg ci oto bi rek yóbbu. su boobaa li ci waa Fuuta di jariñu day néew. jariñu gu néew googu la ñuy bañ moo tax dañuy ñëw indi ab usine teg ko fa. léegi foofa la ñuy transformer phosphate bi ci urée ak engrais ak mboolem matières yi mu war a génnee. na nga xam ne nag saa bu ñu indee ab usine teg ko Fuuta. waaw maanaam il faut ñu dëkk Fuuta ñooy ñëw di ci bénéficier wu ci liggéey. tey jii boo ne woon maanaam butéel bii dama ciy def tey par exemple diwu tiir wala dara transformé ko. waaw maanaam butéel bi dina am ab employé bu mu créé. maanaam bu doon tane gerte la rek xool gi saaf gi maanaam emballage bi. ñu koy sarti ci oto bi fañ koy yóbbu oto bi yoon wi muy jaar. ñii ñëw buñ baree dañuy mujj di luye kër ñii tabaxi kër. ñii luye hôtel. ñii di génn di jënd dibi ñii di gën nangam maanaam loolu mooy développé dëkk. mooy boo indee usine rek boo bàyyee rek maanaam développement day topp si usine bi. mais boo bàyyee dëkk bi mën a tekk tey dëkk bi suñu régions yi da ngay gis région boo xam ne wala région yëpp. nit mënu faa toog def ay taaba ba am xaalis wala ku am xaalis foofa mënatoo faa toog. maanaam nit ni suñu régions yi tëddee ak ñàkk. maam moo ànd ak am moo àndul. tey jii boo demoon fu mel ne tey Louga wala Fuuta wala Kédougou. daanaka koo fa gis muy dund rek am muudu moo nekk fu sori di ko yónnee li muy dunde wala nit nekk Ndakaaru di ko yónnee li muy dunde wala ab commerçant nekk foofu di ko lijjanti. waaye nit ku fa dëkk nii mën a lijjanti wala boog koo fa gis mu noppalu rek bala boog koo xam ne état ko fa yónnee muy am fonctionnaire. mais nga ñëw fa nii maanaam mën a lijjanti ci dëkk bi dugal génne ba gañe fa dara. loolu daanaka amul. léegi lii am mooy ñëpp dañuy daw ñàkk gi dugg Dakar. bu ko defee Dakar day saturé. lépp yàqu. daanaka dara du mën a dem loolu moo tëj Sénégal. léegi nag dañoo tëral Sénégal ci plan boo xamante ne maanaam moom noonu la demee. léegi nag loolu sax dafa xaw a nekk ci fond bi mais damaa bëgg sénégalais yi njëkk a xam ne. vision bi ñu tëral ne fii ba 2050. moom la ñuy doxee. yaakaar naa ne nag àdduna gis-gis bu gàtt. amul dara lu mas a taxawal ci àdduna. gis-gis bu gàtt. waaw amul lenn ci àdduna looy fekk mu taxaw. ñu ne gis-gis bu gàtt ko taxawal. lépp loo xam ne gis-gis bu sori la. maanaam loolaay li gën a noppal nit. nit ñi nag dañoo xamul ne projet bi dafa nekk ñetti pàcc. dafa am lu ñuy wooyee ndékki am lu ñuy wooyee añ. am lu ñuy wooyee reer. ndékki añ reer. waaw xale bii ndékki nag. boo koy wax waxi reer. day xool heure yi dox diggante ndékkeeg reer rek. day yaakaar ne yow da nga am jot wala da ngaa dof. waaye li ndékkeeg reer di soree. li la may nga ndékki
temps boobu moo lay topp boo ko wàccut dana la yóbbu ba reer jot. dana la yóbbu ca reer. ba reer jot. waaye yàlla na nga fekk nga am papa joo xam ne bi mu la joxee ndékki. ma ngay planifier ji. waaw yow looy reeree. dégg nga. waxut añ bi waaye. waaye ma ngay planifier li ngay reeree. loolu moo tax. Sénégal ni mu doon doxee mooy. waaw dañuy am président de la république boo xam ne. day toog. waaw fii ne Macky Sall 2012. xamul woon ne. balaa 2015 Sénégal war naa am arena. waaw wala centre Abdou Diouf moom xamu ko woon. waaw xamu ko woon te mooy décidé. waaw dafa dox ba dajeeg moom. 2015. Macky Sall xamul woon ne. Sénégal daa war a am BRT. waaw xamu ko woon. xamu ko. 2016 2017 Macky Sall xamul woon ne. waaw Sénégal daa war a am TER. waaw xamu ko woon. Macky Sall daa dem seetaani coupe du monde bi Russie. waaw gis fa stade. waaw ci la xamee ne Sénégal daa war a am stade. coupe du monde baa ko ci dugal. waaw maanaam loolu moo lay wan nit ñu yore woon te noonu la ko Ablaye Wade doon defee noonu la ko Macky Sall defee noonu la ko ñëpp daan def mooy seen vision. waaw mi ngi mel ne borom kër bi nga xam ne moom dépasse lay daw. waaw day joxe tey dépasse bi danañ añ reer ndékki. waaw waaye dépasse suba nag. waaw buñ ci tollee mu lijjantiwaat ko. mu lijjanti ko waaw. bokkut ak ki nga xam ne daa ñëw ci kër gi. waaw jël dépasse weer. teg ko ci boutique bi. waaw wax la ne la boutique bii moo lay jox nangam. nga xam ne yow sa dépasse weer xam nga fi mu ne. waaw. kooku ni mu la yéenee ci bopp. waaw mooy ki la jox programme ne la fii 50 ans. lii moo lay dundal. waaw jox la fan la koy jëlee. waaw jox la chiffre yi. ñaata lay doon. jox la fan la koy def loolu. waaw ak nan la ko fiy defee maanaam nga xam ne lépp daa leer ci sa bopp. waaw maanaam néew la dama lay defaral nangam. mais même bu doon 2035 la. waaw daf ko topp ba au fond. maanaam dafa la ko toppal ba nga xam ne dafa palpable. waaw te àdduna foofu la toll. léegi booy dugg ci car bii. waaw boo koy xaar ci garage bi di nga xam ne wala ngay jël taxi rek. boo commandé dama koy bañ a publicité yooyu ñuy commandé. waaw di nga xam ne nangami heure taxi bi day yegg si ci man. waaw boo yéegee ci taxi bi di nga xam ne fii nangami heure taxi bi dina ma yóbbu géejawaay. waaw foofu la àdduna bi toll. gaaraasu tata bi nga taxaw sax. bu la nee xam tata bi ñaata heure ko te yegg si. waaw wala fii ak fi ma jëm ñaata heure la loolu dañ ko maanaam ñoo yoroon yorinu Njaga Njaay. àdduna lépp planifié la. dégg nga. léegi nag ñii nag dañ daw planifié. waaw loolu nag li mu lay wan mooy borom kër. waaw